Assalamualaikum sama gars yi, bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey dama la andil benn vidéo bu ndaw boo xam ne day tax nga mën a yokk sa wifi. Maanaam bu fekkente ne da ngay connecté ci sa wifi te nga seetlu que ne wifi bi dafa yeex ci yow, amul doole, nan ngay def boo bëggee mu gaaw. Mais laata ñuy commencer rek dama lay fàttali bu fekkee abonné ci suñu chaîne bi Africa Tech nga dem nga abonné fa. Ensuite nga bës cloche de notification bu ko defee suñu prochaine vidéo da nga ci mën a jot. Léegi dañuy ñëw paramètre. Ensuite boo wàcc nga ñëw nga wàcc ba ci suuf nga ñëw à propos du téléphone. Voilà. Ensuite nga ñëw ci information sur le logiciel. Ensuite nga ñëw numéro de version. Léegi fii nii boo fi accès da nga koy cliquer plusieurs fois. Bu ko defee daf lay andil benn code, même fekkee sa téléphone amul code aussi da nga koy cliquer de ce fait dina activer. Fekkee sa téléphone am na code boo koy cliquer plusieurs fois dina la ko wan nga def code bi ñu vérifier. Voilà, léegi ñu def suñu code. Voilà, léegi bu ñu defee suñu code déjà dañuy def retour nag. Voilà, ensuite ñu génnaat. Léegi ñu wàccaat ba ci suuf. Voilà, léegi bu ñu ñëwee ba fii dañuy wàcc. Voilà, léegi dañuy ñëw ba taille des tampons de l'enregistreur. Léegi bu ñëwee foofu la ñuy bës. Léegi yow fekkee sa téléphone dafa nekk ci 256 bii nii comme ça, léegi da nga koy dindi nga changer ko. Voilà, léegi fekkee sa téléphone la nekk da ngay ñëw nga andi ko 4 mots. Léegi bu nekkee 4 mots nga bàyyi ko noonu. Léegi loolu laa leen bëggoon a expliquer tey, donc ñu ngi lay jaajëfal à la prochaine.